di kontaan bu baax ci képp koo xam ne Fama Kassé merci à toi aussi ñu ngi lay kontaane jërë ngeen jëf Dieng Samb ñu ngi kontaan ci yow enseignante boobu Yaami Guèye merci beaucoup ñu ngi lay béggee yow tamit di kontaan ci ñëpp Bamba actualité bi tey bokk na ci bracelet électronique bi ñu takkal ki nga xamante ne bii mooy Mame Boye Diao alors Mame Boye de man mbiram xaw na ma jaaxal tuuti parce que dafa mel ni dafa xawoon a jege Sonko wala ku rallié woon ci Sonko wala ku demoon ci élection yi passé Baba Pastef est-ce que fi ma waxee ne amagul transhumant régime bii nii amagul transhumant de xam nga gars yi la ñuy jaawale. politicien bu toog ñuy dem ci élection législative mu ne liste tel lay jàppale bokkul ak waa parti sangam ni la ñëwal ñu fat la Sonko ci campagne législative yi bi mu demee Kolda. leeral na ko de te bi mu koy leeral Mame Boye Diao mi ngi toog parce que fa amul adhérent kenn woowu ko daal. non Sonko woowul kenn. dafa jékki-jékki rek daal ne. gars yi ñooy def seeni soutien de parce que boobu jàppoon nañ xam nañ fa affaire bi penché parce que nag Bamba boo nekkee maire ci dëkk ñu jëm élection législative yoo xam ne xëy na bokkoo ci bien faut nga faral camp bi nga xam ne day gagné de muy beneen bi ci topp Bamba régime bi fi nekk doxuñu ci ay man nga faral. mais xaaral li ma jaaxal ci mbiru Mame Boye Diao mooy. convocation bi ba ci condamnation bi dafa discret quoi. non discret wul de tabaski bee taxoon nit ñi xaw ko fàtte rek Mame Boye Diao def na fi interview bu rëy wax lu rëy. ok ni bi muy di gën a métti ci carrière am mooy 3 ans yi mu def en tant que directeur impôt domaine directeur domaine. ok parce que nee na foofu da nga fay nekk di jot ay ordre yu jóge ci ministre yoo xam ne doo ko mën a bañ a def te dalee ordre yi légalul wax na ko fii boobu c'est que nit ñi dañoo songoon tabaski beeg coow li rek mais am na ñoo xam ne bi ñuy tabaski xam nañu bu ñu paree mooy loolu. wutam xar mi nag doo tal. parce que nag coow Mame Boye Diao xam nga ban coow la. tribunal Pikine Guédiawaye nekk ci corniche gàddaay bi. ok même coow li ci lañ jàppee Ismaïla Madior Fall takkal ko lam. même kii bi la parce que dafa am domaine foofu dafa am benn ay terrain yu fa des yoo xam ne ñenn ñi fa jox terrain sax am na ñoo xam bi ñu leen convoqué lañ yëg ne am nañ fa suuf. wala déggoo li ma wax. am na ñoo xam bi ñu leen woowee di convoqué leen ci lañ doog a yëg ni ñoom nekk am nañ terrain foofu ndax seen carte d'identité la gaa yi jël def ci seen tur te yëguñu ko. looy wax ni ah waaw réew mi daa neex réew mi. Bamba gis nga ku sa carte d'identité réer ci saa si uti ji certificat de perte c'est pas pour rien certificat de perte policier bi day laaj fan la wadd fan nga yaakaar ni fan la wadd parce que Bamba jéey mun na am sax ci fenn ñu for fa sa carte d'identité dañuy jël si. ba keroog ñuy xam ndax ci nga bokkam déet carte d'identité dafa doy waar c'est personnel kenn du ko abale kenn du ko dénkaane léegi nag da ngay gis ay politiciens yu bari dañ daan def ñëw ci koñ ñu dajaleen carte d'identité dañ leen di financé yëpp dafi daan am gars yi photocopie seen carte d'identité yi di joxe. Mame Boye Diao exactement moom il a fait quoi. Mame Boye Diao dafa am ay terrain yoo xam dañ ko jox ay nit. moom ba mu fay nekk directeur domaine mu nekk ci loxoom ba mu nekkoon directeur domaine national. nii ñu nekkoon instant yii domaine côté Guédiawaye ñoom it bracelet yi lañ bokk de du Mame Boye Diao kese de Mamadou Gueye mi nekk maire Djiddah Thiaroye Kaw nga ne après moom moo fa ñëw comme directeur domaine fi ne mandat domaine la ko juge bi jox ndax nekkul Sénégal. ba mu génnee ci réew mi moom moo ñëw moom it am na lu mu ci laale. yaa dégg wax bi moom mandat domaine lañ ko jox parce que tukkim bi day bëgg a yàgg mënoo nekk maire Djiddah Thiaroye Kaw bëgg tukki boo xam ne mi ngi bëgg a yàgg du tukki dong parce que dossier bi nee naa bu ñu ko fi yëngalee ku ne xam nga ci sa kaw la jëm. am na ñoo xam duñ ko fi xaar tëdd kaso du ñëpp ko mën de dëgg la li may wax nag wax dëgg yàlla nag ndax mooy président AS Pikine léegi li may wax ni moom du neex sama dëkkandoo yi. mais daal Bamba ci li la ko juste takale bracelet électronique. ci lañ ko convoqué. non atteeguñ ko. atteeguñ de juge mooy topp dossier juge nag bu la convoqué Bamba mooy xool bu ko neexee mu def la contrôle judiciaire. bu ko neexee mu mandat dépôt la bu ko neexee mu defal la bracelet électronique. waaw yëpp mi ngi ci parce que dañuy topp enquête bu ko leeree ni nag loolu nag juge mooy. condamnation amagul quand même. non amagul condamnation bu ñu àttee ba pare la condamnation di am moo tax ba fii ñuy wax da nga naan liñ ko jiiñ c'est pas pour rien ñu naan présumé. mais nag waaw mais c'est-à-dire que moom am na lu ñuy woowee par exemple convocation garde à vue ba ci déferlement. non jotul am garde à vue. ok. dañ ko convoqué tey mu dem ci juge enquête mi ngi doon dox boobu ba tey am na ñu ci doon entendre leen bàyyi ñu dem ko ñëw mais bi ñu convoqué tey Mame Boye Diao ak ñeneen démb la sax du tey te ñeneen déglu le juge déglu na mooy xool ko ci nekk sa degré de responsabilité fu mu toll ñi mu takk leen la ñi mu defal leen contrôle judiciaire
léegi moom bracelet lañ ko takkal. bracelet la ko takkal mbaadu bi ñu takkal Ismaïla waaw léegi nag moom même bracelet bi la. léegi nag bay boso Mame Boye Diao bracelet électronique gisuma ci assignation à domicile Ismaïla Madior Fall dañ cee boole assignation à domicile maanaam kër gi doo ko génn Ismaïla nii du génn këram parce que nag bracelet daa am ay façon de. waaw bracelet électronique comme bi ñu takkaloon El Malick Ndiaye mën nañ la ko takkal ne la doo génn région de Dakar mën nañ la ko takkal ne la doo génn département de Dakar ñoom ñoo lay limité soo naree génn boo xam ne mënut a ñàkk supposons man ñu takkaloon ma ko ma am rendez-vous hôpital Touba da ngay dem ba ci juge procureur juge ni ko damay am rendez-vous wan koo lépp mu defal la autorisation spéciale nga dem ñëw assignation à domicile nag bu ñu ko ci doolee mooy kër gi moom doo ko génn bis boo repassé buntu kër gi quelques mètres day sonné dinañ ko signaler centre de surveillance. centre de surveillance ba ma ngay dox. non mi ngi dox mais dafa nekkul ci fi ñu ko waroon tabax nii. nekkul fi ñu ko waroon tabax. te jotuñu koo tabax foofu mooy loolu indi coow Ismaïla Madior Fall bi di. parce que tribunal Guédiawaye fi ñu ko def fu bees yi fa la centre de surveillance bi waroon a nekk. ki gagné woon marché bi di Cheikh Gueye dañ ko waroon a fay ay terrain yu nekk foofu loolu indi problème mu Ismaïla Madior Fall mais terrain bi ñu jox waa ji baay bi dafa yéex a génn bëggoon nag baay bi génn ak affaire bi gaaw ci la ni moom dafa ñëw Ismaïla laaj ko 250 millions. mais Mame Boye Diao kan lan la ci def moom. Mame Boye Diao dafa am terrain yu fa des yoo xam ne dañ ko dagg tamit joxe ko moom nee na laale wu ci dañ koo sant rek mu def. jox ko ay nit quoi. waaw léegi nag ñañ fa def seen i tur Bamba da ci am ñoo xam ne bi enquête bi leen dig wooyee ñu ñëw ñoom ci la ñu doog a yëg ne rek am nañ sax terrain foofu Bamba est-ce que nii ne amoo terrain Almadies yow te yëgoo ko. ci sa carte d'identité wóorul de. Sénégal la fi nekk daa xam lan la xam nga toog nga fii nit di cautionné ba cautionné lu toll ni koñ Almadies Ngor Almadies gi nu fi nit mën a amee ak parcelle lu toll ni koñ. donc mi ngi noonu daanaka gars yi di ñu def expo yi ñu def ci terrain yi du seen tur lañ koy def de. ok ay tur Bamba lañ koy def Bamba du ko yëg xëy jaay ko parce que pour nga génn dara jaay ko il faut mu am tur bu nekk ba pare. mais Mame Boye Diao quand même dafa doon jàppale Sonko nag ci élection législative yi pas. non législative yi man wax ma doon jàppale ndax gëm naa ne même bu jàppaloo nit Sonko dina gagné élection yi paase loolu ñëpp xamoon nañ ko waaw. Kolda moom xam nga moo ko moom nag. non Kolda moo ko moom mais Bamba élection législative Bamba moom nekkuloon candidat de bokkuloon ci benn liste Pastef lay jàppale. parce que nag benn affaire am na de nekkul dafa bëgg Pastef moo tax mais ñee lay bañ ñu am dara Mame Boye Diao bul fàtte ne élection présidentielle candidat la woon de kon tàggoon ak waa APR ba pare. du soutenir Amadou Ba kon kan lay jàppale. te nag toog na fu ne wax ni moog Sonko dañu mës a seq jàmm parce que dajewoon nañ impôt domaine ay collègues lañ fa woon. mu leen magee woon tuuti rek. waaw ay booyam la ñu woon ay booyam la ñu woon fa lañ ko fekk mu seede ci moom seede bu rafet émission TFM ni moom. du question politique mooy tax dëgg la nag ak lu mën a wax dossier Adji Sarr yi ñuy wax nii mosoo ko ci dégg mu wax ci benn wax bu ñaaw nag franchement Mame Boye Diao parce que nee na am na loo xam ne jotewul dara ak politique xam ne ne adversaire am politique la sur le terrain et tout même Amadou Ba tamit yéen da ci dugg Amadou Ba mosee wax dara lu ñaaw Amadou Ba am na soxna Sonko yoo xam ne moo soloon daaram ci ñi ko ñaanale bokk nit ñi naan moo ko ñaanale mais danga bokk ci délégation ak ñaani du benn Cheikh Khadim loolu la di Bamba boo doon takk soxna nii ma ko du ma dem mais nit ñi naan noonu moo ko takkal ba takkal soxna Amadou Ba Sonko dina ko yónni mel ni ko amul ndijaay wala papa Sonko tumurankewul ndijaay wala papa waaye bàyyi leen loolu mais yow mais Bamba yow boo doon takk soxna nii dinaa dem sol sa mairie dem mais est-ce que dinaa toog plateau naan Bamba maa ko takkal jabar ba jëmmi jamono nga naan Bamba soxnaam ngay doomam nga naan yéen maa ñaani woon seen gaa yi nag yooyu la ñuy wax de maa ko ñaani woon yaa ñaani woon respecté ma waaw c'est vrai loolu la ñuy wax Amadou Ba moo ñaani woon diw moo ñaani ban ñaan c'est que rek leen am na nee nañ même carax yi nga xam nga biir dañuy teg ay carax ci buntu toilette bi da ngay sol jàpp gi ba fa koy bàyyi waaw ñu bokkoon benn carax bu ñu doon jàppee wax nañ ko fi di waa affaire ñu naan kii bu julee 2 heures ci jiite ko kee tàpp sa loolu moom liggéey la rek loolu mënu cee Amadou Ba tamit mosoo koo dégg dara lu ñaaw waaw mosul wax lu ñaaw Ousmane Sonko dëgg yàlla mos a dégg lu ñaaw même Mame Boye Diao mi mosul wax lu ñaaw tamit la même chose wax dëgg yàlla ñoo koy bokk nag nit ñi nga xam ne ñooy toog di ñaaw rek di xastaate na bëgg lu neex paaconc moom boo xoolee moom wax dëgg yàlla ak lépp luy mënta xew même bokkuñu li nga xam ne mooy parti mosuñoo wax dara Ousmane Sonko lu ñaaw dëgg yàlla Amadou Ba la même chose ak ki nga xam ne mooy Mame Boye Diao waaye yoon nag dafa toll noo xam ne Bamba dafa sew nit ki daal bu ñu toll ci li nga xam ne mooy dañuy lijjanti ak leeral yaakaar naa du ñu bàyyi point du ñu bàyyi virgule li ñuy mënta xool rek mooy xool lépp loo xam ne fu juba di nekk te wax nañ ko woote nañ ñëpp def alerte képp koo xam ne ku sa loxo set ñëwal nga liggéey mais bu ñu xoolee ba gis si yow tamit ay trace ay terrain wala ay suuf
wala leneen dafa jot nag ñu lijjanti ko ba mu leer. wax dëgg yàlla loolu la xam nga ñaawa ji gën dee xam nga Ousmane Sonko moom tëdd na kaso tey nga toog bañ ñafal la bracelet ne dama toog ñaawa gën dee nga toog ak sa bracelet rek ba keroog ñu lay woo di la àtte du dëgg bracelet moom lu muy mënta doon maajoor a ngi noonu toog këram tubaarkàlla taal ay kilimam yu sedd xanaa tey bu Farba jotoon ci loolu lu muy wax bu keneen nu mu tëddee waaye ki daan jaabare à aéroport rek hôtesse ba leer Mansour Mansour bu jotoon ci loolu xanaa tamit daw ba fat xam nga ñaaw gën dee bu ñu la takkalee sa bracelet nga ne dama toog kon ba tey sax baax na wax dëgg yàlla li ci des nag muy leeral rek ñu xool comme dañoo toll ci jub ak jubal ak jubanti ak leeral ñu leeral rek xool ñi nga xam ne dañ leen a war a bàyyi ñu war a dem tëddi kaso ñu tëddi ci kaso ñi nga xam ne ñoo war a am bracelet ñu nekk ndax réew mi dafa toll foo xam ne ci jubal lañu wax comme ni ko Sonko waxee lijjantiwul ku naan kiiwee ma saaga woon wala kële moo ma xasoon lu ñu bëgg mooy képp ku yor alalu réew mi muy suuf di alal ak xaalis nga ñëw ñu leeral ñu teg ko lépp ba mu leer nañ delloo alal ji li nga xam ne mooy ci askan bi lii rek mooy wax ji même amul xaritam laak papaam laak tantaam ak tonton ak lépp comme dañoo nekk ci jub ak jubal ak jubbante nañ ko teg rek mu leer te macha allah te Bamba gis nga nit ñi pour ñu comprendre que ni Sonko ak Diomaye ni ñuy doxee Bamba Abdoulaye Wade ak Macky Sall ba fii ñu waxee ñu ngi werante ci 8 milliards yoo xam ne Macky nee na Abdoulaye Wade ko may Abdoulaye Wade nee na mayuma la ko 8 milliards nu ñu koy mayee nit yaa ngi dégg parce que 8 milliards yi non dafa ndax parce que 8 milliards yi Abdoulaye Wade daa voyagé ànd ak moom di jox état au Sénégal 8 milliards waat dénk ko Macky ñëw tëdd ci warati bi loolu la de Macky fii la taxaw ni Abdoulaye moo ko may Abdoulaye def yor micro te loolu su ma juumul bi Macky di def la déclaration de patrimoine am la Taïwan 8 milliards Taïwan la jóge en fonds taïwanais yi la Taïwan la mooy 8 milliards yaa nga yaakaar la moo taxoon Macky jot nañ ko fay convoqué central benn àjjuma gars yi génnoon di ko soutenir ca ngoon nga mu gont Tuubaa ni Alaaji Baara wala waaj daf maa bëgg a tëj Alaaji Baara ne ko daa guddi suba mu ne ko déedéet lu mu guddi woo ko dina ma tëj fa la fanaan ñu bàyyi waa léegi